annahu naka li xaqun dëgg la min rabbihim bu tukkee seen borom wa ma allahu deetam yàlla bi gaafilin muy aji bàyyi wa ma allahu deetam yàlla bi gaafilin muy aji bàyyi ni wama allahu deetam yàlla bi gaafilin muy aji bàyyi nag amma yaamaluuna ci lépp lu ngeen di jëf ni lépp lu ngeen di jëf rek yàlla ne bàyyiwuma ci dara bu dee jëf ju baax la dencal naa leen ko war leen ko fay bu dee jëf ju bon la itam dencal naa leen fay ba war leen ko fay fa man yaamal misqaala zaratin xayran yara wa man yaamal misqaala zaratin charran yara yàlla ne wala ini atayta boo dikkee allazina gaayam tani wuutu joxoon na leen kitaaba téere bi kulli aayatin ci bépp kaawteef maa tabi u duñ topp de xiblataka sa penku wa maa anta déet yow muhammad bi taabiin ngay topp itam xiblatahum seen ak penku wa maa anta déet yow muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi taabiin ngay topp xiblatahum seen penku wa maa baaduhum déet lenn ci ñoom bi taabiin ñiy topp xiblata baadin penkug leneen wala ini tabaata bu toppoon wala ini tabaata da nga yëg ni daal wala ini tabaata topp ñu lu dul ahwaahum seen bànneexu bakkan min baadi maa ginnaaw ba mu te ni jaaka dikkee na la minal ilmi ci xam-xam gu leer innaka naka yow muhammad yëgal ni daal innaka naka yow izan daal innaka naka yow muhammad izan la min azalimin neel daal izan kon daal ñooña la min azalimina bokk nañ ci way tooñ ñooñu allazina ñooy gaayam te ni aataynaahum dikkee naa leen wala nga ne aataynaahum jox naa leen alkitaaba téere bii di alquran yaarifuunahu ñu xam ko ci biir ak biti xam la ca dagan ak lu xaraam kama yaarifuuna comme ni ñu xamee abnaahum seeni doom xam ni maa jur diw wa inna fariqan naka kuréel minhum ci ñoom la yaktumuuna dinañu nëbb alxaqa dëgg oom te ñoom yaalamuuna xam nañu ni lii ñuy nëbb nii ak dëgg la min rabbika bu tukkee seen boroom min rabbika dëgg boobu ne mi ngi tukkee ci sa boroom kon nag yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fala takunanna min al mumtirin bul bokk ne ci ñi nga xam ni dañuy am sikk ci seeni xel ndax yàlla la wala déet yàllaa ngi wax ni wali kulli wijaatin ñeel na bépp jubluwaay mawaliha ak méngoo moo am penku xibla gi la moo am lu mën a doon yàlla ne am na mawaliha ka ca méngoo mu ne fastabiqu na ngeen jëkkante nekk alxayraati yiw kon yàlla ne maa méngoo penku gi maa méngoo xeet yi maa méngoo dund yi maa méngoo ku mën a doon waaye itam abul aliya nee na aaya bi yàlla nga ci wax ni mooy jubluwaayu yahuud yi ak jubluwaayu nasaraan yi mu ne ñoom ñepp mawali man yàlla may ki leen méngoo mu ne kon fastabiqu njëkkante leen ay xayraata yiw ay dama takunu fu ngeen mën a nekk yaati bikum def na leen indi allahu yàlla jamian yéen ñëpp yàlla ne fépp fu ngeen mën a nekk dinaa leen fa fekk rey leen benn par benn dajale leen ngeen dee ñu dugal leen ci biir bàmmeel ni ma leen dajalee ci biir bàmmeel noonu laa leen dajale ëllëg sama kanam ma àtte leen fay leen inna laa naka yàlla qadirun aji am kàttan la ala kulli shay'in ci bépp mbir yàlla am kàttanu dundal moo am kàttanu yàlla am kàttanu rey yàlla am kàttanu wërsëgal yàlla am kàttanu taw yebale taw fu ko soob wa min xaysu xarajta yàlla ne ak fépp foo am ni génneem nga ko fa walli na nga jubal yow yonent bi wajhaka sa xar kanam sa taral masjidil xaraami nga jono kaaba gi nag yàlla ne mi ngi ne yonent bi boo tukkee nekkoo mag ak foo mën a nekk ci àdduna bi rek xibla gi benn la muy kaaba gi wa innahu naka lay mbir la xaqun dëgg la de min rabbika bu tukkee sa borom wa ma allahu deetam yàlla bi xaafilin muy aji bàyyi amma taamaluuna lépp lu ñu doon jëf wa min xaysu xarajta ci fépp foo xam ni génne nga ko ci fépp foo xam ni nag génneef nga ko ci fépp foo xam ni nag génn nga ko moo xam yow la wala yaag say saxaaba fa walli na nga wëlbati wajhaka sa kanam satral masjidil haram mu janoog nekk
néegu yàlla bii di kaaba gi wa haysuma kuntumu yéen jullit ñi fu ngeen mën a nekk ci adduna bi fa wallu na ngeen jublu wujuhakum seen xar kanam satarawu mu jano kaaba gi li allah yakuna ngir mu bañ a nekk li naasi ñeel nit ñi aleykum ci yéen xujjatun benn layoo illa lazina ndara gaa yi nga xam ne zalamu tooñ nañu minkum ci yéen zalamu tooñ nañu minhum ci yéen fala taxsawhum bu leen ragal de wax saw nii na ngeen ragal yàlla kon bu leen ragal seeni moroom yi na ngeen ragal yàlla wali utimma yàlla nee na wali utimma man yàlla dinaa mëtal ni'mati samay xéewal aleykum ci yéen wala allakum xëy na yéen taxtaduuna ci ngeen di jubee yàlla ne kama arsalna comme ni ñu yebalee man yàlla ila fira kama arsalna comme ni ma yebalee fiikum ci yéen rasulan ak yonent minkum bu bàyyi ko ci yéen yatlu muy jàngat aleykum ci yéen ayatuna suñuy kawteef muy aaya yàlla yi de wa yuzakkikum mu di leen di sellalal ci lépp lu ngeen war a jëf bu ngeen ko jëfee yàlla fay leen ca lu sell wa yuallimukum mu di leen di jàngal alkitaabata téere yàlla bi wal xikmata mu di leen di jàngal xam-xam ak njariñ wa yuallimukum mu di leen di jàngal maa lépp loo xam ne lam takunu nekku leen woon taalamuuna di ko xam faskuruni yàlla ne dee leen tudd sama tur di tudd turu yàlla lu bëri moo xam noddu la moo xam alquran la moo xam wird la moo xam wazifa la moo xam lu mën a doon nga ciy tudd turu yàlla ne faskuruni na ngeen ma tudd askurukum ma tudd leen ci sama bopp waskuruli yàlla ne na ngeen may sant wala takfuru bu leen ma weddi de ndax yàlla wax na sax ci beneen wax joo xam ni xadiisul qudsi la yàlla nee na yow doomu aadama yàllaa ngi wax ni nag doomu aadama yaqulu llahu taala man zakarani fi nafsi zakartu fi nafsi yàlla ne doomu aadama képp ku ma tudd ci sa bopp man yàlla dinaa la tudd ci sama bopp xam nga doomu aadama sa jëmm dafa doyadi sa jëmm dafa laatiif sa jëmm dafa doyadi sa jëmm dafa doonul dara nga tudd ci yàlla jël sa jëmm jooja tudd ko ci biir jëmmam ja kon loolu mooy woon tudd yàlla moo lay gën a jégale ci yàlla moo tax yàlla ne man zakarani fii nafsihi képp ku ma tudd ci boppam zakartu fii nafsihi man yàlla dinaa la tudd ci sama bopp wa man zakarani fii malayin yàlla ne ku toog ci mbooloo nag di ma waxtaanee di ma tudd nag yàlla ne zakartu ko fii malayin xayrun dinaa toog ci mbooloo mu gën sa mbooloo muy mbooloo malaaka yi ma di la fa tudd di wax diw daal nii la mel ak man tamit nii laa ko bëggee nii laa ko soppee yàlla ne kon waskuruli wala takfuruni yàlla ne kon nag sant leen samay xéewal yi ma leen defal muy xéewalu wér-gu-yaram xéewalu jàmm xéewalu sutura xéewalu dund xéewalu lekk xéewalu naan xéewalu doom xéewalu jabar yàlla ne bu mu ci mën a doon benn bu ne lottu nga may ko sa bopp kon man yàlla maa la ko defar kon wala takfuruni yàlla ne bu leen weddi de yàlla ne yaa ayyuhal lazina amanu yéen ñi gëm yàlla istainu na ngeen sàkkoo dimbal bi sabri ci muñ de wa salaati ak di julli inna allaha naka yàlla maa sabirin mi ngi ànd ak way muñ ña wala taqulu bu leen wax liman ñeel ñi nga xam ne yuqtalu rey nañ leen fi sabilillahi ci yoonu yàlla amwaatun ñu dee leen de yàlla ne balli fi nekk ahyaa'un ñu dund leen walakin waaye laa tash'uruuna yéen a yëgul de ñoom ni ñuy dundee yàlla ngi wax ni nekk na ngeen sàkkoo dimbaliku nekk ci musiba yeeg nattu yi ngeen sàkkoo ko dimbaliku ci muñ bu ngeen muñee ba noppi nekk yàlla ne ngeen toftal ci julli yàlla nee nag ñi nga xam ni dañ leen rey ci yoonu yàlla ñu nekk ay suhada moo xam dañuy xare ba kenn reyu leen ñu daanu dee wala ñoom dañuy xare ñu jam leen jaasi wala paaka ñu dee yàlla ne bu kenn wax ni ñii daal dañoo dee rek yem ca yàlla ne déedéet ñoom ñi ngi dund de waaye nañuy dundee yéen moom ngeen xamul yàlla mi ngi wax ci làmmiñ yonent bi anna arwa suwada fi xawaasi tuyurin xadara tasraw bil jannati xaysu saa yàlla ne ñi nga xamee ni dañoo nekk suhada ñu dee yàlla ne seeni ruux ya yàlla nga koy dugal ci ay jëmmi njanaaw yooyu ñi ngi wër adduna penku ak soow njanaaw yooyu léeg-léeg ñu dem ci suufu aras nekk fa njanaaw yooyu dinañu jugee aras
di wër ci jaww ji njanaaw yooya dinañ fa jugee di dem fu leen yàlla yónni mu ne kon ñooña seeni ruux yi mi ngi dund ba léegi waaye seeni jëmm yi dee na ndax jëmm yi suuf la ñu delloo ko ci suuf la ñuy gas ba mu xóot ñu dugal leen ci biir suuf waaye seeni ruux yi yàlla ne maa ngi ko yor ba léegi maa ngi leen di dundal seeni ruux ya dugal ko ci biiri njanaaw yooyu moom yàlla leen bind rek ngir ñoom ñuy dundee ruuxu suhadaa yi di wër adduna gi wane ni seen ruux yi mi ngi fi yàlla ne wala nabluwannakum man yàlla dinaa leen nattoo bi sayin ci juróomi mbir sayin mooy dara waaye fii juróomi mbir rek la yàlla wax yàlla ne dinaa leen nattoo minal xawfi ci ngeen ragal seeni noon dinaa leen nattoo ragal noonu yàlla ba pare ñeme yàlla ne foofu ngeen di mujj de da ngeen di dem ba ñëpp dañuy ñeme yàlla mën a fen ñëpp dañuy ñeme yàlla mën a kàcc ñëpp dañuy ñeme yàlla di sàcc ñëpp dañuy ñeme yàlla di njaaloo ñëpp ñeme yàlla di def nangam te yàlla tere na lool yàlla ne waaye ngeen muytu nekk yàlla ne ma nattu leen nekk ngeen ragal seeni noon yi ñeme seen borom wal juu'i ak xiif yàlla ne dinaa leen nattoo nekk asamaan soo xam ni dootul tawati gàncax dootul sax xiif daal di am ci biir dëkk bi rek yàlla ne wa naqsin dinaa leen nattoo nekk ak wàññeeku minal amwaali ci seeni alal yi yàlla ne dinaa leen nattoo nga dajale alal ba mu bëri yàqu te ñëw dugg ca moo xam bitig bu tàkk la moo xam magasin bu tàkk la wala marché bu tàkk la yàlla ne loolu sama nattu la de man yàlla maa leen ko nattoo yàlla ne duma ca yem de waaye man yàlla dinaa leen nattoo ba léegi de wal anfusi ak i bakkan yuy dee yàlla ne dinaa ñëw rek ma yebal nag sama ndaw ci seen biir muy rey bu jéggi dayo rey boo xam ni dana bëri dana yéeme yàlla ne nattu la rek bu jógee ci man yàlla ne wa samaraati dinaa leen nattoo ngeen bay seeni tool yi ba toolee rafet meññeenteef ba baax yàlla ne ma yónni ngelawu jaaz wala ba ma yónni ngelaw bu ma soob mu ñëw wowal tool ba lépp daal di dee yàlla ne su boobaa nekk wa basiri bégalal ma yow yonent bi as-saabiriina ñi muñ mooy ñi nga xam ni gëm nañu ni juróom yi benn bu ne nit mënu ko yàlla rek moo ko def allazina yàlla ne muñkat yooyu nekk allazina ñooy gaa yi nga xam ni iza asabatum bu leen dalee musiba ndax dee yàlla tuddee na ko musiba ndax itam musiba la de qaalu ñi ngi wax ni inna ñun daal lillahi ñun daal alalu yàlla lañ wa inna te ñun daal raaji'una way delloñ ilayhi ci yàlla yàlla ne ulaayika ñii ne alayhim ñel na leen salawaatun njéggalam yàlla salawaatun njéggal min rabbihim bu tukkee seen borom wa rahmatun ak yërmande wa ulaayika ñii humul muhtaduuna ñii ñooy ñi jub àdduna ak àllaaxira ndax doomu aadama ki dund ak ki dee ñaar yi rek la soxla mooy yërmande ak njéggal yàlla nee ne bépp nattu ak bépp musiba bu wàccee ci sa kaw lu mu diis lu mu metti boo waxee baat bi yàlla ne day woyof tool mooy inna lillahi wa inna ilayhi raji'un yàlla ne boo ko waxee nattu ba dina woyof tool dina lu mu diisoon dina mujj woyof toll yàllaa ngi wax itam ci alquran ni inna safa wal marwat min sha'airillah yàlla ne yëg leen ni safa ak marwa bokk na ci yàlla màggal yàlla ne fa man xajjal bayta mboolem ku aji màkka awi tamara wala sang umrawu fala juna alayhi déetam bàkkaar di ko war de an yatawaffa bihima moo xam ne dafa boole ñoom ñaar jël nañ ne ci soxna Aïcha radiyallahu anha nee na wa qad sanna rasul attawaafu bihima fa laysa li aadin an yadamu tawaafa bihima soxna Aïcha nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa sunnaaloon ñuy tawaaf ci aj ak itam tawaaf ci umra moo tax mu ne an yatawaffa bihima ñuy boole ñoom ñaar ne di boole di def tawaaf bihima ci ñoom ñaar wa man tatawaa ku coobarewu xayran lu gën la fa inna laa naka yàlla shaakirun alimun fa inna laa naka yàlla shaakirun moom mooy nangaa kon sant bépp jaam waaye alimun mooy aji xam jaam bi ko sant ban jubluwaay la ci am ci sant ga moo xam yàlla la wala leneen la ci jublu
innal lazina naka gaa yi nga xam ne yaktumuuna dañuy nëbb maa lépp loo xam ni anzalnaa wàcceef naa ko man yàlla minal bayinaati ci kawteew yi biir wal huda ak njub min baadi maa ginnaaw ba nga xamee ni bayannaahu leeral naa li naas ñel nit ñi fil kitaabi ci téere bii di alquran ulaika ñii ne yalaanuhum rëbb na leen allah yàlla wa yalaanuhum rëbb na leen allah inun rëbbkat yi yàlla rëbb na leen ba pare yamu ca de yàlla tàggat malaaka yi ñu rëbb leen jën yi ci géej yi rëbb leen nit ñi rëbb leen ñeneen ak ñeneen rëbb leen moo tax yàlla ne man yàlla su ma rëbbee nit dinaa def lépp lu mu bind loolu dinaa ko wax mu rëbbal ma loola moo tax yàlla ne ulaayika ñooñu yalaanuhum rëbb na leen allahu yàlla wa yalaanuhum rëbb na leen allah inoon rëbbkat yi illa allazina ndare gaa yi nga xam ni taabu tuub nanu ci ñaawteef ga ñu nekkoon wa aslahu ñu yéwénal mooy di def lu baax wa bayyanu ñu leeralal yàlla ne ñu leeral téere yàlla bi li ci xaraam ñu wax ko nit ñi moytu ko la ca dagan ñu wax ni nii la ca nangam ñu topp ko yàlla ne wa bayyanu ñu leeral fa ulaayika ñii ne atuubu alayhim man yàlla dinaa leen nangul seen tuub wa ana man yàlla attawaabu maay nangaa konu tuub arrahimu maay yërëmaa kon ku ma neex maa yërëm ku ma neex alaxira inna allazina kafaru yàlla ne naka gaa yi weddi yàlla wa maatu ñu dee waxum te ñoom kufaarun ñuy way weddi yàlla ulaayika ñi alayhim ñeel na leen de laanatullahi rabbum yàlla wal malaayikatu ak malaaka yi wannaas ak nit ñi ajmaina mboolem seen xaalidiina ñuy way béel fiiha ci biir safara xaalidiina ñuy way béel de si fiiha ci biir safara laa yu xafafu deeful woyefal an humu ñeel leen al azaabu mbugalam safara wala hum deetam ñoom yunsaroona ñu leen di dimbali yàlla ne wa ilahukum yëg leen ni seeni boroom ilahun waahidun benn boroom la tamu yàlla laa ilaha deetam boroom de illaa huwa gudul moom arrahmaanu moo yërëm ku ko ne ci àdduna arrahim moo yërëm ku ko ne ci àllaaxira ni yàlla moo yërëm ku ko ne ci àdduna waaye moo yërëm ku ko ne ci àllaaxira de inna fi xalqi samawaati wal ardi inna fi xalqi samawaat nekk na ci bind gi yàlla bind asamaan wal ardi ak suuf waxtilaafi layli ak itam wuuteeg guddi wa nahaara ak bëccëg wal fulka ak gaal yi alati gaal yi nga xam ni tajri ñi ngi daw fil baari ci géej gi bi maa ci lépp loo xam ni yan fa unnaasa mooy jëriñ nit ñi de wa maa ak lépp loo xam ni anzala wàcce nag allahu yàlla mina samaay tukkee ci asamaan min maa in ci ndox faxyaa bihi mu dundalee ca al arda suuf baada mawtiha ginnaaw ba mu deewee wow koŋ wa bassa yàlla génnee fiiha ci suuf sa min kulli dabbatin ci lépp luy dox wa tasrifi riyaahi nda itam mu ne wa tasrifi riyaahi mu ne moom yàlla moom mooy ki jàllar bi ngelaw waaye loolu lépp ci yërmandeem rek la koy defee wasaabi ak niiri musaxaaren ñuy lu nu tàggat bayna sama diggante asamaan wal ardi ak suuf yàlla ne lii ne la ayatin ak kaawteef la de li qawmin ñeel nit ñi nga xam ne yaqiluuna dañu am xel di ci xelu moo tax yàlla ne bokk ne ci kaawteefam mooy bind asamaan ak suuf guddeeg bëccëg ni ñu wuutee bëccëg leer nañ guddi lëndëm kiriis yàlla ne bokk ne ci kaawteef yi jël ay bant def ko ba mu nekk gaal teg ko ci kaw géej gi dem nappi lu la neex ñëw yàlla ne bokk na ci sama kaawteef wàccee ndoxu taw jugee ci asamaan ñëw ci suuf ma génnee ci gàncax génnee ci lu ma neex man yàlla ne itam ma tàggat asamaan ak suuf waaye yàlla ne tàggat gi ma tàggat asamaan ma tàggatee ko suuf asamaan di taw suuf di saxal yàlla ne loolu nekk kaawteef la xelaat la waaye ak waaraate la ñeen ñi am xel di ci xelaat kon ñi amul xel bokkuñu ca yàllaa ngi wax ni wa minan naasi am na ci nit ñi man ñoo xam ni yattaxisu jàppee noonu de min duunillaahi walis yàlla an daadan ay ndendaale yuy boonoom ñu bëgg leen ka xobbillaahi comme ni ñu war a bëgg yàlla wallazina amanu yàlla ngi ñëw ne di tagg ñi gëm yàlla de ñu ne ñooñu asadu xubban ñoo gën a tar mbëggeel lillaahi ñeel yàlla de walaw yara alladina doonte
walaw yara ay bu gisoon allazina gaa yi nga xam ne ni zalamu tooñ nañ is yarawna al azaba keroog ba ñuy jàkkaarloo mbugalam yàlla di safara daañu xam ni annal quwwata naka déggi-déggi kàttan jami'an booleen boolee wala boog jami'an booleem seen lillahi aj sax la ñeel yàlla wa anna laa naka yàlla daal sadidul azabi aji tar la ji mbugal moom yàlla ne fàttaliku leen is ba nga xameen tabarraa sàkkoona dañtalu allazina ña nga xam ni tubiwu ñoom lañ daan topp min allazina taboo ci ñe leen daan topp wa rawul azaba ñu gis mbugalam yàlla wa taqattaat daal di dogatoo biim ci ñoom al asbaaba mbooleem sabab ya ne al asbaaba sabab yi daan indi cofeel ya qaalu wa qaala daal di wax ne allazina gaa yi nga xam te ne ittabawu ñoo daan topp de law anna lana aka neexoon ci ñun karatan ak dellu ci àdduna fa natabarraw minhum ñu deñtalu ci ñoom ñi kama tabarraw minna comme ñoom tey niñ sàkkoo dañ ci ñun kazalika comme nii daal yurihim la leen di wanee rek allahu yàlla amaaluhum seen jëf yoo xam ni xasaraatin dafa perte ci la leen yàlla wanee rek ay jëf yoo xam ni jëf ak perte la jurul njariñ jurul dara yàlla ne ci laa leen koy wanee de yàlla ne alim ci ñoom wamaahum déet ñoom bi xaarijiina ñuy wéy génn min naarin ci safara de yàlla nga wax buñ demee nag ba ci àllaaxira keroog yàlla di fay yàlla ne di nga gis xarit yu daan ànd te yàlla taxul dinañu taxaw di xuloo di werante kii naan yàlla du sama xarit de kii naan yàlla kii moo mën a wax moom de moo nekkoon sama xarit kii naan yàlla sëriñ beeg taalibe bi dinañu naan yàlla kii daal moo nekkoon sama sëriñ ba naan yàlla duma daraam ndax taalibe bi naan yàlla mooy sama sëriñ de waaye jàngaluma lu dul boppam la ma xamaluma lu dul ma topp ko wanuma yàlla xamaluma yàlla topplawuma yàlla su boobaa nag yàlla ne ay ca boob tey laa leen di won nag la ngeen nekkee woon ci àdduna ginnaaw gëmu leen woon la yonent yi doon wax ginnaaw gëmu leen téere yañ doon indi woon ginnaaw gëmu leen lañ leen doon digtal di leen naan ragal leen mbugalam yàlla di safara waaye sàkku leen nag njéggalam yàlla di aljana yéen ñëpp ngeen lànk yàlla ne ay ca tey nag mi ngi nii yéen ñëpp perte ngeen yàlla jugee foofu nag ñëw ci yonent yi nam yaa ayyuha rusul yàlla jugee foofu nag yàlla waxaat beneen wax ñëw ci nit ñi naan yaa ayyuha naasu yéen nit ñi kulu lekk leen mimma fil ardi mbooleem li sax ci suuf si xalaalan li dagan tayiban ta teey xam nga mbir mën na dagan ta du teey mbir mën na teey ta du dagan ndax loo xam ni tey jii mbir mën na dagan ta du teey bu dee lii dagan naa lekk waaye moomuloo ko dafa am ku ko moom te may la ko nga jël ko su boobaa xalaal la waaye nekkul tayib mën na nekk tayib nag mën na nekk lu teey waaye daganu la ndax yow moomaguloo ko mayuñ la ko moo tax yàlla ne boole leen ñaar yi muy xalaalan tayiban wala tattabiu bu leen topp xutuwaati seytaani jéegooy seytaane nag ndax seytaane jeexintalu jéego moom ku ko topp musiba rek ak bàkkaar yàlla ne innahu naka lay mbir daal yàlla ne innahu naka moom seytaane aduwun noonu la lakum ñeel leen mubiinun bay aji bir innama yëgal ni yaamurukum da leen di digal bi suu i ngeen di def lu ñaaw wal fasha bi suu i ngeen di def lu ñaaw wal fashaay ak ngeen di waxante lu bon wa an taqulu ngeen di wax itam alallaahi askanale yàlla maa laa taalamuuna lu ngeen xamul ngeen di askanale yàlla nag wax joo xam ni yàlla day waxu ko te ngeen bëgg koo wax loo yàlla wala ngeen di ko askanale yàlla wa izaa qiila lahum bu ñu leen waxee ittabi'u topp leen maa lépp loo xam ni anzala wàcce nag allahu yàlla qaalu ñu daal wax ne bal li fi nekk nattabi'u dañuy topp de maa lépp loo xam ni alfaynaa alayhi fekkee nanu ko abaana suñu bàyyi awalaw kaana ndax nekkul abaawum seen bàyyi laa yaqiluuna amuñu woon xel de shay'an ci dara wala yaxtaduuna te daawuñu woon sax wala yaxtaduuna te ñoom jubuñu woon yàlla nee na ba mu yónnee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ñëw ci pencu Màkka di waare won leen nag yàlla nangam ñu ne ko yow yonent bi nag ñun daal li ñu fekk suñu bàyyi nekk ca ñun loolu la ñuy gëm nga ñuy woo yàlla woo xam ni xamuñu ko ñun daal la suñu bàyyi nekkoon loolu la ñuy gëm te yàlla ne seen bàyyi amuñu woon xel de wax dëgg yàlla ne ñàkk xel mi ngi tàmbalee yaa jël ci garab yaa dem ci garab bi yaa ko gor yaa ko yett yaa ko def ba mu nekk nataal nga ne mooy yàlla xanaa kay yàlla ji moo la waroon gor xanaa yàlla ji moo la waroon yett
waaye yaa ko gor yaa ko yett yaa ko indi teg yaa ko muur yaa ne yàlla ngi nii moom ngay ñaan te yaa ko defar booy tukki moom ngay tàkku booy tukki moom ngay tàggu yàlla nee na laa yaqiluuna shay'an nekk seen baay yooyu amuñu woon xel nekk bu ñu amoon xel kay ñu jomba def la ñu def nekk wala yaxtaduun yàlla ne te ñoom sax danoo réer de njub moom bëgguñ ca woon dara yàlla ne wa masalu alladina kafaru yàlla ñëw nekk ci misaalu gaa yi nga xam ne dañu weddi yàlla de yàlla ne ñoom ñooñu weddi yàlla kamasali lazi yan'iqu bima yàlla ngi wax ne nekk kamasali lazi yi ngi mel ni misaalu waaja nga xam ne yan'iqu bima laysa yan'iqu bima la yasma mooy koo xam ni mi ngi xaaju ci loo xam ni déggu ci dara wala boo nga ne mi ngi mel ni mbaam muy yuuxu rek di xaaju di ŋaax rek loolu rek la ca am yàlla ne illa du'a wa nida lu dul rek ak ak woote wala boog ak ak wuut yàlla ne ñooñu summun way tex lañu bukmun ñu luu lañu umyun way gumba lañu fa hum te ñoom laa yaqiluuna amuñu xel de ndax seen xel yooyu duñ ca xalaat mu ne itam masalu alladina kafaru mooy min al ghayyi wa dalala wal jahl mooy ñi nga xam ne dañu réer beew boole ci itam sànq mu ne ñoo ñooy masalu alladina kafaru yàlla nee nag ka masali lazi yan'iqu yaa ngi mel ni misaalu koo xam ni yaa ngi taxaw ak xërëm di wax ak moom ka masali lazi mi ngi mel ni misaalu koo xam ni yan'iqu mi ngi xaacu wala nga ne yan'iqu mi ngi wax bi maa ci koo xam ni wala bi maa ci loo xam ni laa yasma'u du dégg te itam boo ko woowee du wuyu te itam boo waaxoo dem ci moom du la mën a gàttandu yàlla ne ñii dañoo tëx gumba daldi lu yaa ayyuha allazina amanu yéen ñi gëm yàlla yàlla ne kulu lekk leen min at-tayyibaati ci li teey ta dagande maa razaqnaakum min at-tayyibaati ci li teey maa ci lépp loo xam ni razaqnaakum warsagal naa leen waskuru ngeen sant lillahi ñeel yàlla in kuntum dem nekk ngeen taabuduuna di jaamu iyaahu ñeel yàlla innama yégal ni xarama araamal na moom yàlla aleykum ci yéen almaytata midd wa damma ak deret wala hamal xinziir ak yàppu mbaam xuux wa ma ak lépp loo am ni uhilla bihi ren def nan ko li gayrillaahi ci lu dul yàlla fa mani turra koo xam ni loru la nekk koo xam ni nekk dafa dem ba loru nekk kooka nekk mën na cee lekk waaye koo xam ni loruwul daanaka mi ngi ci njabootam mi ngi ci këram demul fenn kooku moom xaraam na ci moom mu daldi ciy lekk moo tax yàlla ne fa mani turra koo xam ni loru na gayra baaxin koo xam ni bewul wala aadin te itam jalgeertewul tooñ ci noonal yàlla ne fala isma alayhi kooku déetam bàkkaar di ko war nekk inna allaha naka yàlla gafurun mooy jéggalaakoon rahimun mooy yërëmaakoon moom yàlla subhanahu wa taala yàlla ne inna allazina naka gaa yi nga xam ni yaktumuuna dañuy nëbb de maa lépp loo xam ni anzalna wàcce naa ko minal huda ci njub de yàlla ne anzalna wàcce naa ko maa anzalallah ci li yàlla wàcce minal kitaabi ci téeréem bi wa yastaruuna bi ñu koy jëndee samanan adduna qalilan bu tuuti ndax samanan njëg la waaye adduna nekk la ko borom tafsir yi di firee muy ardul xayaati dunia muy jubluwaayu adduna moo tax nga jaayee ko sa àllaaxira yàlla ne ulaayika ñii nag maa yaakuluuna lekkuñu de fii butunihim seen biir ya illa naara ndara safara wala yukallimum déet di wax ak ñoom allahu yàlla yawma alqiyamati bisam penc de wala yuzakkihim déet di leen selala walahum aji sax la ñeen leen azabun bugal alim